Mama am ndam ci kaw papa gay mouma legui legui ngantsan ndaysan durusan ngi nonu Gancen ak jaga fay Ndaysan boy peter sen ak duru sané ñom ñaar ak nonu boy peter sen ak duru sané duru sané ak boy peter sen Sana bab. Mai so ñu. Ndaysan. Dama fa le ci fofu lewdo. Kan ba lewdo xat lewdo. Am yor. Balak. Duru sana ak boy Peterson. Duru sana ak boy Peterson. Ñi ngi non ñaa fakk nako boy Peterson bañ Serigne Ndiaye 2 ak boy Morone Serigne Ndiaye ak boy Morone la ilaha illallah Serigne Ndiaye ko bëgg jéxal boy Morone bañ boy Morone daal la Serigne Ndiaye 2 ak boy Morone Serigne Ndiaye 2 li ngay may boy Morone bari na dé boy Morone na mëna bari boy Morone ak Serigne Ndiaye 2 Ndaysan Boy Morone ak Serigne Ndiaye 2 Boy Morone ak Serigne Ndiaye 2 Arbi arrêté na combat bi Serigne Ndiaye ak Boy Morone Serigne Boy Serigne Ndiaye li nga may Boy Morone bari na dé Serigne Ndiaye li nga may Boy Morone bari na tabaxal la ko dan na ko ilaha illallah Boy Morone dan na Serigne Ndiaye 2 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 La No, fair play, Gidoru. La ilaha illallah, boy, Morone, Gidoru.